أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki daaray Ruuhul Quds ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jox ku nekk wàcc waayam di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaaraat yooyu Cheikh Moustapha di ko teg ci loxoom mu tegal ñu ko ci mbooleem ñi yàlla ate ñu nekk ci barab bi seen mbokk Seydina Alioune Bari moo dikkaat ak yéen ci waxtaan yi fi baaxoo amal mercredi wu jot mu nekk waxtaan yoo xam ne ñu ngi ko tënk ci suñu tomb yu njëkk ci lii nga xam ne moom la ñuy wax an nikaax muy wàllum sëy te ku ne xam ne ni sëy moom yàlla dafa dogal ay bunt yu yaatoo yaatu moo ci nekk waaye ku xool ni jamono di demee ak ñàkk jot bi daanaka li nga ci bëgg a wax yëpp doo ko mën a wax da ngay tënk rek ndax jot bëriwut ba tax na am na ay tomb yu ñu jot a waxtaanee ci sëy tey ñu war a waxtaanee ci tomb bi nga xam ne moom la ñuy wax ixtiyaaru zawjati wa ixtiyaaru zawj maanaam naka la ñuy tànnee soxna it naka lay tànnee borom kër wala boog wayjur wi war a maye doomam rawatina doom bu jigéen naka la koy tànnalee borom kër gu baax tey tomb yooyu lañ bëgg a waxtaanee li ci ëpp solo it mooy jullit ndax doomu aadama rawatina jullit bi lislaam boyalu ko noonu rek ne ko boo bëggee soxna xoolal koo dajal rek mu neex la nga fat takk yóbbu ci sa kër waaye dafa am manhaj boo xam ne ci la lay jaarloo te it nag manhaj yëpp manhaj bi ci gën mooy bi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëral ndax jullit dafa war a am misaan dafa war a am masdar dafa war a am marja ci li nga xam ne ci lay dellu ci wàllu diineem loolu nag dala jiituwu ci téereb yàlla bi ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme ni ko Cheikhuna al Xadim waxee mu ngi wax benn mbokk naan ko waalam bi anna kulli fi'lin yaqaw bi xulfi sunnati nabiyi fa laysa yanfa mu ne na nga xam ni bépp jëf joo xam ne nit ki des na ko jëf ci diine bépp jëf juy tàbbi ci wàllum diine wuuteeg sunna si yonent bi fa laysa yanfa jëf jooyu nekkul di jëriñ maanaam amul njëriñ kon da nga ciy déggee ni nit ki lépp lu muy def ci wàllum diine delluwaay bu njëkk masdar bu njëkk mooy téereb yàlla bi ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne moo ñu ko jàngal leeralal ñu ko ba tax na ñu dugg ci waxtaan bi mubasharatan bi ci jiitu mooy ab jullit lépp loo xam ne yitteel na ko rawatina mu bëgg a sóobu ci am mbir li ci jiitu mooy dafa war a def al istixaara maanaam dafa war a listixaara mbir mi listixaar nag dafa am bu dagan am bu xaraam ban listixaar moo dagan mooy listixaar bi nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ci wàllum sunna nga xam ne wutewut ak alquran wutewut ak njàngaleem Yonent bi alayhi salaatu wasalaam listixaar bu xaraam mooy listixaar bi nga xam ne daanaka moom lañ gën a nemmeek si jamono tey ñi nga xam ne dañuy seet ci wàllum pettaaw ak béjjén ak yi kenn xamut yooyu sariatul islaamiya def koo dàkk ndax yu ci ëpp dañuy am ay shayatin yoo xam ne ñoom lañ ciy àndal ci liggéey boobu te loolu lislaam du ci d'accord dafa am benn saxaaba bu ñuy wax jaabir ibn abdullah radiallahu anhu jaabir nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan nañu xamal istixaar daan nañu xamal li nga xam ne noonu la ñuy defee listixaar ak ñaan bi nga xam ne moom lañ ciy ñaan comme nim ñuy xamalee ab saar ci alquran comme nim lay joxee ab saar di la ko jàngal nga koy jàng di ko mokkal di xam ma anaay noonu la ñu doon jàngalee ñaan ci wàllum istixaar ak naka lañ koy defee moo tax mu ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yuallimuna al istixaara fi l umuri kulliha kama yuallimuna surata min al quran waaye lan la yonent bi doon wax nee na yonent bi daan la wax ni iza hamma ahadukum bil amri fal yarka rak'atayn min ghayri al farida yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan la wax ni képp koo xam ne am na mbir mi ko yitteel na julli ñaari rakk yoo xam ne bokkut ak farate jullit naafila lay doon na jàpp sell julli ñaari rakk daal di ñaan boromam lan lay ñaan boromam nee na wax ni allahumma ñaan bi nag xaw naa gudd tuuti waaye des na ko tënk rek na wax ni allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa asaluka min fadlika al azim fa innaka taqdir wala aqdir wa ta'lam wala a'lam wa anta allamul ghuyub allahumma in kunta ta'lam anna hadha al amra khayrun li fi dini wa ma'ishati wa aqibati amri aw qala fi ajili amri wa ajilihi fayassirhu li summa barik li fihi wa in kunta ta'lam anna hadha al amra sharrun li fi dini wa ma'ishati wa aqibati amri aw qala fi ajili amri wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li khayra haythu kana summa ardini bihi
ñaan bi li muy firi mooy yow yàlla sama borom maa ngi maa ngi lay diis sama mbir mi di sàkkoo listixaar bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika maa ngi sàkkoo listixaar sama mbir mi ci sa xam-xam ak ci sa kàttan maa ngi lay ñaan ci say ngëneel yow yàlla maa ngi lay ñaan ci say ngëneel yi màgg ndax yow yaay aji am kàttan gi te man awma kàttan yow yaay ki xam te man xaw ma te yow yaay allaamul xuyub maanaam yow yaa xam yu fàddu yi yow yàlla ndem xam nga ni mbir mii lu gën la ci man gën ci sama diine gën ci sama mujjug mbir wala gën ci sama njalbeenu mbir wala sama mujjug mbir yàlla nag ma ko yombalal mooy mbir mii may sóobu topp nga barkelal ma mbir mi maanaam nga defal ma ci barke waaye yow yàlla ndem xam nga ni mbir mii lu yées la ci man gënut ci sama diine gënut ci sama dund gënut ci sama mujj yàlla nag ma wëlbati mbir mi su ko defee nga tudd mbir mi nga xam ne moom moo lay teel mooy sa aajo bu dee da ngay wut kër bu dee da ngay wut soxna bu dee da ngay wut oto lu mu mën a doon rek bu dee da ngay tukki nga ñaan yàlla wax lii boo ko mënta wax ci arab nga wax ko ci olof su ko defee nga daal di sëlmal lii mooy li nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la jàngale ci wàllum istixaar bi nga xam ne dagan na ci wàllum sunna ginnaaw lii ku ne xam ne ni mbirum soxna benn sharika la boo xam ne ku góor ki ak ku jigéen ki ñoom ñoo ko sëkk ba tax na day yell ci ku góor ki mu xool fii nga xam ne foofu la ki nga xam ne moom la war a àndal jël dundam fas yéene ko cee boole comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee na ngeen tànn soxna bu baax xool ñi ngeen di takk ñooy ñan yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan nañu moytuloo soxna yi nga xam ne ñoom la ñuy wax xadoraa id diman yonent bi dafa mës a wax benn bés maa ngi leen di moytulikuloo xadoraa id diman ñu ne ko yonent bi lan mooy xadoraa id diman mu ne mooy soxna yi nga xam ne dañuy taaral seen biti rek dañuy taaral seen biti waaye fekk seen biir lu lëndëm la fekk seen biir lu ñaaw la boo xoolee suñu génération tey comme ni ma ko waxee woon ci waxtaan wi beesu da cee bëri ñoo xam ne taarub biir yitteelu leen lu leen yitteel rek mooy taarub biti moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni laa tazawiju nisaa li husnihinna fa asa husnuhunna an yurdihinna wala tazawajuhunna li amwalihinna fa asa amwaluhunna an tutghihinna walakin tazawajuhunna ala diin wala amatu xarmaau zaatu diinin afdal lan la yonent bi wax yonent bi nee na bu leen takk soxna yi ngir seeni taar amaan na seen taar yi mën nañ leen murtatloo seen diggante yéen ñaar ci seen wàllu dund mën nañ leen murtatloo ci seen wàllum diine mën nañ topp seen taar ba mu génnee leen ci diine te duñ ko yëg wala mu def loo leen suñu borom subhanahu wa taala tere te loolu da nga koy gis boo seetee boo dawalee say bët da ngay gis ni suñu jamono tey bëri na ci soxna yoo xam ne léeg-léeg bëgg a yokk seen taar wala bëgg yokk seen taarub jëmm da leen di yëbbee ba ñuy def li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala tere moo tax mu ne bul tànn soxna ngir taar mu ne waaye nag wala tazawajuhunna li amwalihinna bul tànn soxna it ngir koom ngir alalam te loolu it lu am la ci suñ jamono tey boo seetee léegi-léegi nga gis koo xam ne mën na la ne bëgguma jabaru social ndax lan jabaru social daa bëri coono nangam sangam commencé indi ay lay kan laay xool ku am alal laay xool jikkoom yitteelu la meloom yitteelu la waaye alalam moo la yitteel mu ne lan moo tax ma leen di moytandikuloo tànn soxna ngir alalam mu ne fa asa amwaaluhunna an tutghihinna amaan na seen alal yi bewloo leen te loolu moom ku dawal say bët di nga ci xam dara kon yii nii critères yi kenn du ci tànnee soxna mu ne waaye nag walakin tazawajuhunna ala diin na ngeen takk soxna yi tànn leen ngir lan xool rafetlu ak pas-pas ngir seen pas-pas bu baax ci wàllum diine ngir seen diine na ngeen leen tànn ngir seeni diine mu ne borom diine wala amatu xarma uzaatu diinin afdal mu ne ndaw si alxarma bu ñu ko waxee mooy almasquqatul anf wal uzun mooy koo xam ne dafa ñaaw ba bakkan bi dafa xar wala nopp yi dafa am xar-xar ci misaal mu ne ndaw si lu mu ñaaw
te nekk borom diine nee na kooku moo gën fuuf ku taaru ki te amul diine. am na benn xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi ciy wax ni man tazawaja imraatan li maaliha lam yazidhu llahu illa faqran. mu ne képp ku takk jigéen ngir alalam nee na yàlla du ko yokk lu dul ak ñàkk. wa man tazawaja imraatan li xasabiha lam yazidhu llahu illa danaatan wa man tazawaja imraatan li yagudda biha basaruhu wa yuxassina farjahu aw yasila rahimahu baraka allahu lahu fiha wa baraka laha fiihi. mu ne waaye nag ku takk soxna it ngir comme niñ koy waxee géer la wala seeni askan nangam lañ sàngam lañ ci tagg yi nga xam ne taggu àdduna la daray diine nekku ci. nee na kooku du la yokk lu dul ak doyadi ndax lan tànnoo diine. mu ne waaye képp ku takk soxna ngir fekk sa bët fekk sa awra ci lu xaraam ak jokku saw askan ci lu sell ak lu baax nee na baarakallahu lahu fiha wa baaraka laha fiihi. nee na kooku yàlla na yàlla barkeelal soxna si ci moom yàlla barkeelal soxna si it moom it yàlla barkeelal soxna si ci moom. ñoom ñaar ñëpp yàlla na leen yàlla barkeel seen diggante. kon da ngay déggee ci ñaari xadis yi képp koo xam ne takk nga soxna te diine taxut, rafetlu pas-pasam ci wàllum diine taxut, rafetlu jikkoom ci wàllum diine taxut, waaye yeneen mbir a tax yeneen bi ñaanalu la. kan la yeneen bi ñaanal? yeneen mi ngi ñaanal ki nga xam ne moom mooy tànn soxna ngir diine. moom mooy tànn soxna ngir diine. kon kii la yeneen bi rafetlu pas-pasam, kii la yeneen bi rafetlu taxawaayam. ndax jigéen nag des na ko takk ci yeneen mbir yi ma lim? kay des na ko ci takk. yeneen bi wax na ko, waxoon naa ko, nee naa yeneen bi nee na tunkahul mar'atu li arba'in. jigéen ñi des na leen takk, wala jigéen des na ko takk ngir ñeenti mbir: li maaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diiniha. waaye fazfar bi zaati diin taribat yadaak. yeneen bi alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen ñi dañ leen takk ngir ñeent. jigéen des na ko takk ngir alalam, des na ko takk ngir askanam, des na ko takk ngir taaram, des na ko takk ngir diineem, waaye nag tànnal borom diine. moo tax yeneen bi dafa insister ci diine. tànnal ku am diine, ku am jikko ju rafet, ku lislaam nawloo jikkoom. ndax léeg-léeg di nga gis koo xam ne ndeysaan li ma xam ci diineem bariwul, waaye ay jikkoom doo ci fekk li lislaam di dàkk. maanaam loolu ngay dégg ñu naan la aada bu méngoo ak diine. di nga gis koo xam ne mokkalul benn saal ci alquran, mokkalul benn xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye jikkoom lu lislaam rafetlu la. islaam rafetlu na jikkoom. moo tax kooku boo defee effort tuuti rek daanaka ndab lu set la, moom yàq rek a des. boo góorgóorloo tuuti xamal ko ci mbirum diineem rek jeex na, li ko manqué woon mottalil nga ko. waaye boo tànnee ku taaru te xamul dara ci diineem, tànn borom alal te xamul dara ci diineem, wala jikkoom baaxul, wala jikkoom melut na mu war a mel, kooku ak lu alal ji bëri ak lu taar ji rëy daanaka coono la lay dikkal. bu ñeent yëpp dajee nag, am na taar, am na alal, bokk na ci askan wu baax, ba noppi am diine, ba tey mu nekk lu baax rek, mu nekk lu gën. boo xoolee it ku am diine te am taar, bokk ci askan wu baax. askan wu baax nag du caage ni askan wi nga xam ne moom la ñuy naan yax bu rëy wala yax bu xamu ni ñu koy waxee, loolu moom laa asla lahu fi diin. askan wu baax géwél ak géer ak joola ak séeréer tukulóor ak pël ci bokk yam ak arab ak naar. du caage ni ñii ñooy buur yi, ñii ñooy jaam yi, ñii ñooy dag ñi. déedéet, inna akramakum inda allahi atqaakum. arab bu melut na mu war a mel, séeréer bu nekk fële ca Fatick ragal yàlla mel na mu war a mel moo ko gën. tubaab bu mel na mu war a mel, gëm yàlla nekk ci lislaam, moo tax ne ab jullit bu nekk fii Sénégal ñu tuddee ko Ahmad wala Muhammad te melut na mu war a mel, moo ko gën. kon islaam critère am yi du ko delloo ci ay deret wala ci alal wala ci taar wala ci yeneen, waaye ci diine ak jikko ji rafet, foofu lay delloo mbir yi. kon lii bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy tànnee soxna. beneen bi ñuy tànnee soxna it ginnaaw diine, ginnaaw bi nga rafetlu pas-pasam, rafetlu doxalinam, rafetlu ay jikkoom, li nga xam ne diine gërëm lu na ko lool, bokk na ci balaa ngaa takk soxna si nga gis ko, maanaam nga dem xool ko. loolu sunna la, Yonent bi ko digle. soo amee kersa yu xool ko, boo mënee làkkatu sax ba gis ko te moom gisu la it, ndax bu njëkk amoon nañu mel noonu. am na ñoo xam ne mënuñu woon, maanaam mënuñu jàkkaarloo nit ki nii rek di ko fixé di xool léppam.
islam may na la boo amee ruxsa maanaam benn porox ndollu boo mën a porox ndollu ba di ko xool te moo xamul ni yaa ngi koy xool loolu it nga def ko. ndax dafa am benn saxaaba bu ñuy wax Mughirata ibnu Shu'ba dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man de dafa am soxna suñ ma may, dafa am soxna soo xam ne maa ngi wax ci ay mbiram ñu ma koy waaj a may. yonent bi laaj ko ndax gis nga ko, mu ne déedéet gisaguma ko de. yonent bi ne ko izhab fanzur ilayha fa innahu ahra an yu'dama baynakuma, maanaam demal nga xool ko, demal nga xool ko. kon da nga ciy déggee ni yonent bi bëggut nga fas soxna wala yow ku góor ki ngay dugg ci mbirum soxna ci kii nga xam ne ci moom ngay dugg gisoo ko xamoo ko. ni mu amee ci ku góor ki noonu la amee ci ko jigéen ki. buñ lay may nit baax na nga xam ko gis ko, ndax dafa bokk ci ni nga xam ne xam naa bu ñëwee ci wàllu passé dañ ci waxtaan. boo takkee soxna nga dem gis ci moom gis ci jëmmam ji loo xam ne doyu la wala neexu la te mënoo koo muñ loo yàlla, islam da lay may nga wàcc ko, bu la neexee nga yeewi ko mu dem. loolu sariya daganal na ko. moo tax nag balaa yooyu di ci am dañu lay wax ni boo ko mënee gis nga xool ko, su ko defee nga doog a sóobu ci mbirum sëy. am na beneen waa joo xam ne dafa ñëw ci yenent bi ñu may ko benn jigéen ci jigéen waa ansaar yi. ansaar mooy ñu nekkoon Medina. ba mu ñëwee wax ko yenent bi ne ndax gis nga ko, mu ne ko dee. yenent bi ne ko unzur ilayha fa inna fi ayunil ansaar shay'an, demal nga xool ko ndax am na lu nekk ci bëtu ansaar yi loo xam ne amaan na mu ñàkk laa neex. mu dem xool soxna si bu baax, xoolaal ko bu baax, gis li nga xam ne moom la ko yenent bi doon wax. ndax yenent bi da doon bañ mu ñu indil ko ndaw si mu gis loolu ci bëtu ndaw si, loolu bañ koo neex, su ko defee muy indi beneen iskaal encore. kon lii dafa nekk ay mbir yoo xam ne yenent bi alayhi salaatu wassalaam moo ñu ko digal. kon soxna si war nga xool ca famille ba mu bokk, xool na ndax ni ñuy yar ci diine lañ, xool ndax ku baax la, ay waajuram naka la ñuy yaree seeni doom. lépp nag lépp looy xool ba noppi delluwaay ba fa muy daanoo na doon lislaam, na doon diine, waaye bu mu doon beneen mbir ci mbiru àdduna yi. kon ci wàllum tënk rek lii bokk na ci critères yi nga xam ne noonu la ñuy tànnee soxna. su ko defee jikko yaag ya ca des yépp bokk na ci ñuy tànn soxna ba tey boo mënee am koo xam ne bikra lay doon, maanaam ab jànk lay doon moo gën. waaye boo amul jànk it boo amee ki nga xam ne sayib la, maanaam ku mës a am jëkkër wala sax ni ñu koy waxee mag la, ba tey fa bihaa wa ni'mat, ba tey baax na. Jaabir ibn Abdallah dafa mës a fas ab soxna, waaye soxna si nag du xale, du jànk, mag la. mu ñëw ci yeneen bi wax ko yeneen bi ne ko lan moo la teree takk ab jànk, maanaam ab xale bu ndaw masalan. duñ ne jànk sax ndax nit ki mën na am yenn at yi te jànk la, bu dee sono Sénégal ni ñuy firee jànk ak yooyu ku am ndawam ak yeneen pas, mais fi may waxee mooy ci entre xale ak mag. waaye moom li tax mu dem takk mag nee na waajuram dafa bàyyi ginnaawam njaboot, te njaboot gi am nañu soxla ci ki nga xam ne moo leen di wattu, sàmm leen, yar leen, te gis na ni xale yi mënuñu loolu, moo tax mu dugg ci mag. kon foofu tamit da ngay gis ni islam ba tey dàkkul xale bu sëy ak mag, islam dàkku ko. mag bu mel na mu war a mel, xale bi mel na mu war a mel, xale bi gis mag bi mu doyloo ko, bu ko tànnee ba tey lu baax la, islam dàkkul loolu. dalaa tànn lu dala ne ñaar ñii bu ñu teewee jëlal xale bi. bu dee xale bi nag gënalu la wala yow sa dund laajut xale, comme Jaabir ibn Abdullah ni mu waxee ak lay yi nga xam ne moom la indi, dundam mag la laaj ndax mag mooy gën a yeewu ci ni ñuy yoree kër ak yooyu. yeneen daf ko tànnloo mag ku mag ki ndax loolu mooy yoon, loolu la dundam laaj. beneen bi mooy bu dee ci wàllum jigéen, boo seetee critères yi góor di tànnee soxna moom la jigéen di tànnee borom kër moom it. bu mu xool ku am alal, bu mu xool ku bokk ci yax wu rëy wala ci yenn askan yi, waaye na xool diine, na xool jikko ju baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jàngale mu ne iza ataakum man tardawna diinahu fazawijuhu. yéen waajur yi, yéen ñii may seen doom, képp ku leen dikkal te ngeen gërëm lu diineem na ngeen ko may soxna, na ngeen ko may soxna de, ndax koo koy ki gën ci yéen. waaye nag Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci benn xadis di tere ñi nga xam ne meluñ niñ war a mel ñu leen di may ay soxna. mu ne man zawaja karimatahu min fasiqin faqad qataa rahimaha. mu ne képp koo xam ne jël nga sa doom may ko ab fasiq mooy ko gën a topp, koo xam ne ay jikkoom baaxut, na mu war a mel ci diine melu ko, na mu war a mel ci jikko yi rafet melu ko. ndax diine lislaam ku jikko woo jikko yi diine mel na nga war a mel ci wàllum diine lam la digal rek, say jikko day baax. maanaam boo toppee li lu islam di jàngal rek da ngay nekk ku rafet jikko.
moo tax man sax duma faral di def séparer ku jikkoom rafet ak borom diine waaye dama faral di wax ni ku am diine ku ne te mu dëggu ci yow nga mel na nga war a mel ci diine say jikko dina rafet man léeg-léeg dama def farq seen diggante. yonent bi nag day tere nit ki di may doomam koo xam ne jikkoom rafetut diineem pas-pasam baaxut yonent bi daf koy tere. moo tax léeg-léeg yenn wayjur yi dañuy am droit ci seen doom bu bëggee koo xam ne xam nañu kii nekkul ku baax dañuy am droit islam da leen di encouragé ci ñuy tere ko mais bu dee xale bi moom la bëgg ndax xale bi jamono jooju noonu du gis conséquences yi nga xam ne moom nga koy bañal. waaye nag bu dee ko am diine la baax mel na mu war a mel yow wayjur bi waroo tere xale bi kooku da nga ko cee war a encouragé da nga ko cee war a jàppale bul xool am na alal ak amul alal ak yi ñu demee. bul xool it ci askan wam bokk wala xeet wam bokk yooyu yëpp amul ci islaay ci diine. Xasan ibn Ali dafa am benn waaju ko mos a ñëw laaj waa ji ne ko man de damaa am doom inna li bintan fa man tara an uzawijaha lahu yor naa doom wu jigéen ma la doon laaj su ma ko doon mayee kan nga may xelal ni naa ko may waaye déglu li ko Xasan ibn Ali wax Xasan daf ko ne zawijha mimman yattaqillah may ko ku ragal yàlla fa in ahabbaha akramaha bu dee bëgg na ko dina ko teral suturaal ko aar ko yiir ko yërëm ko mu ne waaye wa in abghadaha lam yazlimha bu dee bëgg ko it du ko tooñ ndax ragal yàlla gaay tax. xoolal xikma bii rek booy may sa doom may ko ku ragal yàlla ku am diine su ko bëggee dina ko teral su ko bëggut it mu leer ko ni may nañ ko ndaw si waaye bëggu ko du ko tooñ ragal yàlla gaay tax ragal yàlla gaay tax du def ndaw si lam ko warta def. kon jikko ju rafet ju ànd ak diine jamel na mu war a mel dara gënu ko ci wàllu mut soxna dara gënu ko ci wàllu mut soxna ak ci wàllu mut borom kër. ndax nit ki tey bu nekkee as tayyib maanaam bu nekkee ku mës a sëy ba tas nga xam ne islam day jël ay mbiram teg ko ci loxoom mooy tànnal boppam donte dina wutal boppam kilifa ku koy may ak yooyu waaye la ëpp ca mbir mi mu ngi ci loxoom kooku sax dañ koy conseillé gis nga ni ku góor di tànnee ku baax yow it tànneel noonu góor bu baax boo war a àndal ci sa wàllum diine. ndax mbirum sëy xanaa ab fu jur ab kàccoor mooy ñaan di ci dugg di génn waaye ku baax koo xam ne pas-pas bu baax la am ñaanul yàlla di ci capp maanaam di ci dugg di génn dafa ñaan yàlla ki muy àndal mu suul ko wala moom mu suul ko bu ëllëgee ñu daje ci àjjana. kon ànd boobu xam nga ni bu leen yàlla mooy gudd fan ànd bu yàgg la war a doon dund la dund googu nag dangaa war a xool koo xam ne rafetlu nga pas-pasam rafetlu nga jikkoom nga ànd ceeg moom. kon islam wan na la yoon yi nga xam ne moom ngay jaar ngir mën a am soxla. islam may na la nga def alxitba maanaam waxtaan ak ki nga xam ne moom ngay sàkku pour mu doon sa soxna. islam waxu la na nga doon benn muuma rek bañ a wax ak moom déedéet islam may na la droit nga waxtaan ak moom. islam may na la droit nga gaaral ko critères yi nga xam ne noonu nga bëgg sa soxna mel moom it mu gaaral la critères yi nga xam ne noonu la bëgg boroom këram mel. lii yëpp islam aayewu ko def ko digle. Ibnu Taymiya doon na wax ni wa man kaana musirran ala alfusuq la yanbaghi an yuzawwaj mu ne képp koo xam ne xam nañ ni ab faasik nga maanaam gis nañ ni daal ay jikko yu ñaaw yu ñàkk teggin yu ñu rafetluwul moom nga yor gis nañ ni na nga mel méngoowut ak nit ku baax na mu war a mel nee na kooku kenn waru koo may soxna bu yeboo mu dee ci ak célibataire waaye waruñ koo may soxna ba keroog muy soppeeku. ndax li ñuy bañ mooy góor dafa am pouvoir bi ko suñu borom subhanahu wa taala dénk pouvoir boobu dénk ko nag bu fekkee ku baax la bu soxna si ñëwee melut na mu war a mel mën na ko baaxal waaye bu fekkee ku dëng la bu soxna si ñëwee baax sa ba moytul mu bonal ko bu ko bonalul dina ko fitnaal te jigéen yàlla daf koo bindee benn dof maanaam benn lompañ bu ne ci moom. moo tax dañuy bëgg góor bi koy uuf fas yéene koo yor mu nekk ku mat ku am yërmaande ku rafet jikko ku ragal yàlla ku tabe ku baax ku bëri sutur ndax lan mu dimbali soxna si ci ay manquement donte ni léeg-léeg nga gis dëdd bi maanaam nga gis safaan bi maanaam léeg-léeg nga gis contraire bi nga gis jigéen boo xam ne dañ koy may góor gu bon waaye mu mujjee wëlbati ko ci mbaaxam yàlla jaaree ci moom defar ko góor ki ba mu nekk ku baax waaye loolu exception la bëriwul lu muy am dina faral di am nag waaye souvent góor nu mu mën a soppee jigéen moo gën a gaaw foofu ni jigéen di mën a soppee góor. jigéen ñi tamit yàlla dénk na leen moo ñaala leen benn mbir moo xam ne pour ñu soppi nit yóbbu ko ci safaan moo leen gën a yomb ñu soppi ko yóbbu ko ci lu baax yàllaa leen bindee noonu
yàllaa leen bindee loolu yàllaa leen mooñaale loolu. ni yàlla mayee góor pour mu soppi jigéen indi ko ci lu baax may koy kàttan pour mu soppi jigéen indi ko ci lu bon may na ko ñaari kàttan yépp waaye ni mu mayee jigéen kàttanu mu soppi ko góor yóbbu ko ci safaan moo gën a yomb te loolu kuy dawal say bët di nga gis léeg-léeg di nga gis ku baax lool mel na war a mel waaye topp soxnaam dina ko yóbbee ba mu soppi jikko nekk ku yées lool léeg-léeg sa nga dégg ñu naan si jabar jee ko soppi souvent ñoom bu ñu lay soppi di lay jëmale daanaka ci safaan ba lay doon am na nag ñu lay soppi jëmale ci lu baax am na soxna soo xam ne mooy defar borom këram mooy tax borom këram di dox mbokk di jokk mbokk mooy tax borom këram nite waaye bëriwut ndax pouvoir bi suñ borom dénk góor dafa bëri lool moo tax mu doon wax ni yàlla soo wax na ci alquran ar rijal qawwamuna ala nisa gis nga ñoom ñooy taxawee jigéen ñi loolu moo tax lislaam d'accord na ci yow jullit bi musulman bi nga takk koo xam ne ab chrétien la wala ab yahud la juif la wala leneen yow ku góor waaye mooy ku maanaam jigéenu jullit di dem di sëy ak ab juif wala ab chrétien mooy ko ndax lan moo tax kilifteef bi ci loxo ku góor ki la nekk su boobaa boo bëggee julli mu ne la doo julli gis nga soo bëggee wor mu ne la doo wor ndax lan mooy sa kilifte moo la ëpp doole moo tax yàlla teree jigéenu jullit di sëy ci ay yéefar waaye yow góoru jullit nag bu la neexee nga takk jigéenu yéefar waaye nag bàyyi fi jigéenu jullit takk jigéenu yéefar moom wal iyaazu billah waaye nag ar nekkul lu araam nag kon boo xoolee foofu rek da ngay xam ne kon góor nu maanaam kilifteef bi mu am dafa rëy te pour mu soppi nit ki yóbbu ko ci naka sudut noonu moo gën a yomb fuuf que jigéen ki ne day indiwaat ku góor ki ci lu baax donte ni léeg-léeg ñaar yëpp dina am kon mbokk yi balaa ñoo guddal mun nañ taxawlu fii te xam ne islam daal day encourager nit ki buy tànn soxna mu tànn borom jikko bu baax rafet mel na mu war a mel moytu ñi nga xam ne nag ay ñoo xam ne ñu bew lañ ñu rafetlu ñu seen diine lañ ñu amul sutura lañ ñu amut yitte wu rafet lañ ci seeni bopp sax ndax léeg-léeg nit ki dina doyadi ba boppam sax du ko fonk doyadal sa bopp moo tax ngay mel nenn ñi di wane sa bopp ci internet bi lu ne nga def ko ndax lan benn la su temps bu ndaw nga xam ne daanaka da ngay weesu dund bi du taxaw day weesu foofu te bu weesu foofu nga def ci la nga doon def yàlla nañ ci yàlla musal kon nañ xool bu baax fi nga xam ne foofu nañu xool bu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy tànn ñu ngi jéggalu ci dog-dog boobu appel bi dañoo amoon appel su ko defee nii la lislaam diglee nit ki mu tànnee ko soxna mu moytu ñu bew ñi xool ñu baax ñi ànd ak ñoom in uridu illa islaha mastataat wa ma tawfiqa illa billah lu jub ci kàddu yi ñu xam ne yàlla la lu ci dëng ñu xam ne ci ki doon wax la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu